ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. ay dagg say diin ne yow kese yaa si yëg quoi di teg bandi looloo fi am léegi diin yi booy Malika moo ko dagg mais moom mooy xool ku fi yëg ak ku fi dul yëg moo dagg diin yi mais mooy xool ku fi yëg ak ku fi dul yëg mbër yaa ngi teg bandi si diin yi nag dagg say diin di am lu ay di si teg say charte say règlement affaire baaboo yu njëkk yooyu ngay indi léegi ay fii diin yi maa xam moom kenn du fi yëg waaw loolu dañ la koy nangul waaw ici c'est chez moi loolu yaa ko fa am bàyyi laay mooy Rasulullah xoolal fi waaw loolu dafa leer loolu dafa yaa ko fa am kay ame aja ma law ma ciya yaa ko mën. tey lëf dënd yaa ko mën. waaw Fissel ay Fissel ay Fissel kay champion yaa ngo copain kay xam nga lii da doon gagner du temps nga toog
ay dagg say diin ne yow kese yaa si yëg quoi di teg bandi looloo fi am léegi diin yi booy Malika moo ko dagg mais moom mooy xool ku fi yëg ak ku fi dul yëg moo dagg diin yi mais mooy xool ku fi yëg ak ku fi dul yëg mbër yaa ngi teg bandi si diin yi nag dagg say diin di am lu ay di si teg say charte say règlement affaire baaboo yu njëkk yooyu ngay indi léegi ay fii diin yi maa xam moom kenn du fi yëg waaw waaw loolu dañ la koy nangul waaw ici c'est chez moi loolu yaa ko fa am bàyyi laay mooy Rasulullah xoolal fi waaw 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 loolu dafa leer loolu dafa yaa ko fa am kay ame